asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko gisee ci titre bi dañuy ñëw woon leen compte personnel nan nga koy déplacer mu dem nekk compte de marque. après nag dañ ko bëggoon lépp ñu boole ko ci vidéo tay bi nag wan leen nu ñuy déplacer compte personnel def ko compte de marque. après jël compte de marque bi dem déplacer ko ci beneen adresse email léegi nag pour nag mu bañ a jaxasoo comme wanoon nañ leen keroog la mooy différence compte personnel compte de marque vidéo bi dañuy wane nan la ñuy jëlee compte personnel dem def ko compte de marque ba pare vidéo bi ñu defaat nag beneen vidéo wan leen ni ngay déplacer nag compte de marque bi nag léegi dem yóbbu ko ci beneen adresse email bu bees voilà mooy nekk beneen vidéo bi topp ci bi ko defee mu nekk ñetti vidéo yu toppante yoo xam ni ko seetaan mbir mi dina leer ci sa bopp pour nga bañ cee def ay erreur vidéo tay bi kon dañuy wane nan ngay jëlee compte boo xam ni compte personnel la nga déplacer ko def ko compte de marque parce que compte boo xam ni compte de marque bala la ba pare moom déjà soxlul ngay def modification pour déplacer ko yóbbu ko ci beneen email waaye li ngay def mooy da ngay transférer administration bi après def ko propriétaire mais loolu dinañ ci ñëw ci vidéo bii di topp ci bii incha allah rabbi vidéo tay bi kon leer na compte personnel def ko compte de marque la compte bi ñu connecté wu compte personnel la nan lañ koy vérifier dañuy ñëw cliquer comme ni ñu la waxoon ci logo bi ñu ñëw cliquer fii paramètre bu ñu cliquer paramètre gis nga fii ajouter ou supprimer un ou des administrateurs xam nga nekkul fii ajouter administrateur nekkul fii voilà mooy tekki compte bi compte personnel la léegi nag comme compte personnel la ñu bëgg ko déplacer dem def ko compte de marque nan la ñuy def dañuy ñëw fii ñu cliquer fii ñu def paramètre avancé fii ngay cliquer soo cliquer paramètre avancé nga ñëw fii ñu bi def transférer la chaîne transférer cette chaîne vers un compte de marque chaîne bi kat dañ ko bëgg a jëlee ci compte personnel dem yóbbu ko def ko compte de marque voilà nga def très attention nag opération bu sensible la vidéo bi da nga ciy concentré wul dañ la ko waxee nga defee ko noonu voilà gis nga cliquer fii mu demandé la nga confirmer parce que comme opération boo xam ne la boo ko transféré da nga koy mën a changer benn email pour mu wóor ko nekkul ku pirate compte nit moo ko bëgg a def da lay demander nga connecté waat voilà nga cliquer connecté su fekkee bi mu la demander nga connecté waat da la envoyé SMS pour oui ak non comme ni mu def nii di nga jot SMS notification oui ak non boo ko jotee li ngay def mooy confirmer jot nañ ko ñu def oui après def 32 léegi mu dem voilà. bu fekkee détecté wul téléphone bu connecté wu SMS la koy envoyé bu dee defoon nga double validation sécuriser nga sa compte voilà léegi mu soog la yóbbu nag page bi nga war a mën defee loolu voilà mu xam ne yow yaa moom compte bi yaa bëgg a def loolu mu soog la yóbbu page bi ngay defee loolu. léegi lu mu ñu defal fii defal nañu fii déplacer la chaîne YouTube vers un compte de marque mu defal la vous pouvez transférer votre chaîne y compris les vidéos les mentions j'aime etc. d'un compte à un autre mën nga jëlee benn compte yépp nekk ci compte bi nga déplacer ko mu dem ci beneen. mu defal la fi chaîne YouTube déplacée voici la chaîne qui va être déplacée mu ne la chaîne bi nga xam ne kat moom la ñuy waaj a jël yóbbu ko moom mooy chaîne bi mu defal la fi nga votre chaîne mi ngi nii chaîne bi moo nekk li nga mooy compte personnel moom lañ bëgg a dem dugal ci benn ci compte de marque yi biñ koy remplacer moom mooy daal di ñëw nekk compte personnel comprendre que voilà noonu la parce que pour nga del compte personnel def ko compte de marque xam nga il faut nga am beneen compte boobu nag léegi la koy remplacer voilà noonu lay demee léegi gis nga defal nañu ID chaîne bi moo ngi nii nga vérifier bu baax ba xam chaîne bi nga sélectionné fii exactement moom nga bëgg a déplacer léegi ci suuf defal na la fi lan mu defal la sélectionner le compte vers lequel vous souhaitez transférer cette chaîne maanaam chaîne bi nga xam ne moom nga bëgg a déplacer muy bii ci kaw sélectionner ban nga ko bëgg a wecceel bi nga xam ne moom nga bëgg léegi mu nekk compte personnel bii ñëw nekk compte de marque mu def seuls les comptes de marque appartenant à ce compte s'afficheront ci-dessous mu defal la compte YouTube bi compte Gmail bi nga xam ni moom la compte bi connecté wu yeneen compte yi connecté wu nekk compte de marque ñoom dong ñooy feeñ fii parce que ñoom rek nga mën a defal échange bi léegi ban compte lañ bëgg a def compte personnel léegi pour mu remplacer compte personnel bi bii nekk compte de marque waaw parce que du ma jël bu YouTube solution parce que YouTube solution dama ko bëgg a déplacer moom si boobu yóbbu ko ci beneen email moo tax daf koy fi bàyyi mu nekk compte de marque bii la laay jël moom mooy nekk léegi compte personnel mu jëm déjà associé à une chaîne YouTube am na chaîne YouTube bu si nekk léegi moom laay def remplacer ma cliquer remplacer su ma cliquer remplacer
xaaral sama arrière am lu ma la expliquer fii ñaari compte yi nag bokkuñu xam naa peut-être logo bi mun tax nga defee dafa bokk mais bokkul dafa nekk ñaari canal yu ma créé woon pour di ci def ay vidéo mais malheureusement comme toujours rek damay benn idée day ñëw sama xel ma bëgg ko def mais manque de temps tax du ma ko mën def ma bëggoon di ci def ay vidéo yoo xam ne ay vidéo Amazon la léegi ma créé boo xam ne version française la ak boo xam ne version espagnole la moo tax bii boo xoolee moo ngi nekk marque et qualité la tudd gis nga am na 5 abonnés am na benn vidéo moo ci nekk bii maa ngi ko tuddoon marcas de calidad maanaam ay marque ba léegi la français bi laa def ci espagnol ma def nag même logo bi laa ci def voilà léegi ñu nga déjà associé à une chaîne YouTube maanaam mais bii am na ay vidéo mais amagul sax benn abonné parce que dafa lu ma ko woon promotion léegi bii nga xam ne mooy marcas de calidad moom laa bëgg mooy nekk léegi chaîne personnelle bii nga xam ne mooy marque et qualité moom léegi mooy nekk compte de marque waaw léegi bii laa ko bëgg changer teel ma cliquer fii remplacer su ma cliquer remplacer lu may defal le compte marcas de calidad est déjà associé à une chaîne YouTube maanaam dafa la marque bi am na chaîne YouTube bu mu associé ba pare si vous transférez votre chaîne vers le compte marcas de calidad la chaîne xool maa ngi bëgg a wax sa espagnol la chaîne actuellement associée à ce compte sera supprimée gis nga mu defal ma boo transféré compte de marque bi yóbbu ko ci compte bi chaîne bu fa nekkoon da koy supprimer léegi da koy remplacer comprendre nga voilà loolu mooy tax nag boo ko remplacer ak compte boo xam ne amuloon ay vidéo sa compte bi am ay vidéo day supprimer wu définitivement compte bi amul ay vidéo ñëw toog fa te benn vidéo du si nekk loolu mooy affaire risque bi si nekk voilà bu defal la léegi marcas calidad mu ngi nii amul benn abonné am na 6 vidéos voilà léegi mu defal ñu fii les éléments suivants seront définitivement supprimés boo ko changé kat éléments yëpp day supprimer wu yan élément la muy vos commentaires sur YouTube commentaires yi dañuy supprimer wu vos réponses et vos j'aime à propos des commentaires dañuy supprimer wu mu defal la votre historique des recherches et des vidéos regardez dañuy supprimer wu voilà loolu mooy supprimer wu ci canal bi nga xamante ni moom nga déplacé canal bi nga xam ni moom nga yor mu am ay vidéo nekk compte personnel nga bëgg ko leen defi compte de marque moom yii du demaale vidéo yi dina dem mais yii du demaale muy commentaire yi day dañaale la YouTube wax léegi-léegi nag nga déplacé ko nga si ay commentaire benn des fois mais nag règlement mooy commentaire yi day dañ du si bokk mu defal la réponse yi nga répondre woon commentaire ak j'aime yi amoon commentaire yi day dañ maanaam la commentaire yi ak li ci aju day dem ak historique recherche yi mooy vidéo yi nga doon tàppe ci YouTube di ko seetaan xam nga YouTube am na fu mu la koy defal historique boobu après day effacé wu tamit voilà léegi nga wax ni d'accord nga def mais xam nga lu tax du garaaw mooy compte bu bees nga créé YouTube bu bees bëgg faa yóbbu sa compte YouTube bi dara newu fa wax na la dañuy écraser li fa nekk yëpp mais du garaaw parce que dara newu fa voilà léegi nga def je comprends et je souhaite poursuivre mu ngi nii nga cliquer fii ne d'accord na dama bëgg a continuer léegi su fekkee nag ñaari compte bi nga bëgg a déplacer ak compte bi nga xam ne moo existé woon compte bi existé woon compte boo daan utiliser daal mu am tuuti vidéo ak yooyu mais nga bëgg a jël beneen compte nga indi ko ci compte boobu déplacé ko ci mais mu nekk ni amoon na ay tuuti benn vidéo mais vidéo yi boo ko soxlawee da nga koy télécharger ba pare voilà soo ko def système bi voilà parce que compte bu bees bi déplacé wu bu ñëwee toog ci compte bi dafay écraser lu fa nekk daal fay installé wu noonu lay demee voilà léegi ñu confirmer supprimer la chaîne bii nag foofu la moo tax nag waroo la parce que yaa wax ne YouTube na supprimer voilà nga def supprimer boo defee supprimer ba léegi YouTube pour mu wóoraat tam mu indiwaat la tableau bii mun la lan voulez-vous vraiment transférer et mettre à jour votre chaîne ndax dëgg-dëgg da ngaa bëgg transférer sa chaîne bii kat pour yeesalaat ko ci beneen adresse beneen position maanaam mu jógee ci compte personnel dem ci compte de marque mu defal la fii nouveau compte associé à la chaîne maanaam compte bu bees bi mooy nekk nii ci nga marque et qualité voilà mooy nekk les comptes de marque voilà yi nga am na 5 abonnés et cetera mu defal la modification qui seront appliquées lorsque vous aurez terminé de transférer votre chaîne maanaam daal coppite yi nga xam ne dina am ci canal bi boo ko changé ba pare yooyu yan la mu defal la le nom et l'icône de votre chaîne seront modifiés partout sur YouTube maanaam icône bi nekk sa chaîne muy logo bi ak turu chaîne bi day changé c'est vrai boo ko transféré compte bi nga bi njëkk ba day garder yooyu tur baak yooyu yow bi transféré bu demee ci bees bi turu email boobu la mu fa fekk moom lay adopté ce qui fait que après yaay ñëw nag modifié ko tuddewaat ko tur bi mu tudd normal waaw loolu rek déjà mën na la réeral
nga koy transféré bari nga gis ni nga dugg gis ni tur bi nekkatu fa tur bi nekk fee amatul vidéo waaw léegi-léegi ñu bëri affaire yooyu daf leen di jaaxal fekk c'est normal logo bi du dem tur ba du dem ak canal bi yow rek nga yaxu canal bi rek nga déplacé muy vidéo yi ak structure bi nekk si biir nga déplacé jeex na parce que yeneen yi ci des ci compte Google bi la àndal moo tax du dem comprendre nga bu defal ci suuf l'URL de votre chaîne mi ngi nii ne sera pas modifié maanaam chaîne bi nga xam ne déplacé nga ko maanaam lien bi nga xam ne moom la si nit ñi doon abonné muy lien URL bi nga xam ne chaîne bu nekk benn yaa ndróole woo ko ak sa morom mooy empreinte chaîne bi moom duñ ko changé voilà léegi après nga def fii transférer la chaîne comme lire nga yëpp ba comprendre nga def transférer voilà defal na la votre chaîne di nga message bi ci suuf votre chaîne a bien été transférée léegi ñu génn voilà ñu dem changer de compte voilà léegi bu ñu demee changer de compte léegi xam nga marque et qualité la woon moom la ñu waxoon mooy moom la ñu bëggoon déplacer gis nga marque de qualité ji nga nekkatu fi voilà ñu cliquer fii voilà bu ñu cliquer fii gis nga marque et qualité léegi gis nga nekk na li nga xamante ni mooy compte de marque nan nga koy xamee mooy defal nañu fii ajouter ou supprimer un ou des administrateurs kon léegi moom nekk na compte de marque voilà ni mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy déplacer compte personnel dem def ko compte de marque voilà. léegi nag vidéo bii di ñëw lan lañ lay wan mooy ni ngay déplacer compte de marque dem def ko ci beneen adresse Gmail voilà pour ni ngay déplacer compte personnel def ko compte de marque war nañ la ko tey ba lii affiché ci léegi vidéo bii di ñëw nag boobu si ban canal la ñuy jël exemple canal li nga xam ne mooy YouTube solution bi parce que YouTube solution bi compte de marque la mi ngi ni bu ñu ko cliquer ko nga xool voilà gis nga compte de marque la gis nga ajouter un ou supprimer un ou des administrateurs voilà léegi comme YouTube solution compte de marque tey te bëgguñu ko bàyyi ci adresse email bi mu ne dañ ko bëgg a déplacer adresse email ban adresse email lañ bëgg mu nekk fa fii lañ bëgg mu nekk fa muy Bigtube Media voilà mi ngi nii adresse email bi canal bi dañoo koo bëgg a déplacer ci adresse email bi nga xam mooy Bigtube Media parce que actuellement moo ngi nekk fii ñu wan la ko xaaral moo ngi nekk gis nga fii Pape Mor Lo 2020@gmail.com te dañ koo bëgg a déplacer yóbbu ko ci adresse bi nga xam ne mooy Bigtube Media fa lañ bëgg YouTube solution bi dem fa léegi nag vidéo bii di ñëw lañ lay wan nan la ñuy jëlee YouTube solution bi ci Pape Mor Lo 2020@gmail.com yóbbu ko ci Bigtube Media@gmail.com incha allah rabbi kon jërë ngeen jëf.